La poétique. Hey, Orbi. Orbi, t'as pas mis tes dents. Snagbi Tanga. Danga jël ndox nga sangu ko sango bi dina wagne ku ma gurus mom ni rek lay def ñaka fere be bu gade ke fralé yi bi mané wéri koor mo metti bu ma ku yabaté e ala lu sanga jox ma jabar bu yabaté lu halal la def lu halal haramut halal yalla mo wacca naaj mo wacca ndox la jël mat li suma naaj Assalamu alaikum. Yassine dans rien. Yassine Jama. Yaye fort. Ali. Suma karit bi demba tay ak ele. Suma karit ba. Non. Baba. Baba Aliou Baba loy lepp ni Baba na woro dama ko mo da ngay def li Baba yaay su mi nak dama jom yo yaay ñaku jom baba yo yaay ñaku jom yo kula fek bal ci grand blanc bi ñeba la ragal ko yo ginaal sa bo la gel yo para bop bi ko bu ngay wa mané bayil ma luma neex la def wara nga sok li dafa halal haramou de dafa halal amna lu haram nga nek di def yenen lu affaireu ñaka fayda suma keer la tok jël suma ndox ma sangu suma sangu bi bayil suma jama mais ma suma jama bi ya maru suyo yasi bu ma gisé benen jégué sama may la ki mom ci jégué jégaru yambari ki wax ma yambari wax dal la ñewon comme si li la la fek munatuma tok dama ñu rusna oh yo la Mane! Oh!